ñi ngi amoon ndigal ci Serigne Sidil Muxtaar ngir arrosé tàndarma yi nekk ci jumaa ji loolu 2012 la woon. ñi ngi ci 2021 ñi nga xam ne ñoo doon jàng ci école bi élèves yi nga xam ne ñoo daan toppatoo tàndarma yi daan ko arrosé. tey ji ñu bari tasaaro ñu yor seen liggéey yi bopp nekk fu ne ci biir dëkk bi am sax ñu nekk bitim réew. ñooñu ñoo am xemmemteefu delloosiwaat seen loxo ci liggéeyu Serigne Touba bi mooy toppatoo tàndarma yi nekk ci jumaa ji te ñu amoon ci ndigalu Serigne Sidil Muxtaar tey jii Serigne Mountakha Bassirou dëggal ko. tax na tey ji ci àjjuma gi ñu teewoon fa donte bariwuñ woon ngir feeñal seen yéene ci dooraat liggéey bi ngir gën koo mën a yaatal di ci woo mbooleem ndaw loo xam ne bokkoon nga ci ñi nga xam ne ñoo daan taxawee tàndarma yi depuis 2012 ba tey jii fukki at yu mat sëkk ñuy taxaw temm di liggéeyal sëriñ bi ci tàndarma yi di ci woo mboolem ku ci mës a dugal loxoom ak koo xam ni yaa ngi ci daal dugal sa loxo ba tey jii. Touba Ville Verte Nooru Daarayni di kuréel gi amee ndigal li engagé Rossé ñooy ndaw yi nga xam ne ñoo taxaw temm ji Moustapha Gaye ak Serigne Cheikhouna Cissé waaye itam Baye Lahat Gaye teew fa ngir jëmmal li nga xam ne mooy liggéey bi ak Baye Aliou Ndaw Mourtala Gaye fii ci Touba ngir TS TV.